génn de alors il est 8h passé de 35 minutes di nuyu bu baax a baax suñuy mbokk auditeur xam naa ne dabo ngeen ñu depuis 8h ba tey ci réveil bi ñu ngi ci nag pàcc chronique géopolitique comme ni ñu koy defee altine gu jot xam ngeen ne Mame Birame Wathie dina fi teew jukki leen xibaar yi nga xam ne moo tënk wàllu bi ci réew waaye ci anam gu mu koy defee alors Mister Blocage. Lemina maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax am mbégte teewaat fii comme ni ñu koy defee altine bu jot. c'est vrai que ñaari altine yi moom maa ngi woon ci mbooy. kii Pape Sané jëw na la fi. nee na sorcier la tey. waaw joolaa bi may wax ko moo doon wax quoi donc di nuyu Pierre-Edouard Seydina Oumar Ba ak Mélanie nuyu sénégalais gambien yi ñu seetaan yëpp. mu ngi doon alors di la jaajëfal bu baax a baax Lémina di la rafetlu également sa teewaay ci plateau bi aujourd'hui ngay nuwaat encore sujet bu am solo jëmale ko ba tey ci Sahel bi seen i ay jafe-jafe ba tey nag pënd ba wureegul jamono ji le président Bassirou Diomaye Faye depuis ba ñu ko tabbee ci bopp réew Sénégal weeru juillet yaakaar naa ne dañ ko sax tabb waa CEDEAO ne mën na doon médiateur bi war a dox ci diggante état du Sahel bi ak yenn ci kuréel yi nga xam ne jàpp nañ ne neexuwuñu notamment waa CEDEAO mais boobaak léegi dañu seetlu ne benn statu quo lañ ci nemmeeku d'où l'appel lancé sax par le président Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ne ni Pedro Sanchez seetsi na ko barki démb ñaar ci diwaanu Dakar je pense que foofu ngay statuer tey sa chronique. waaw tout à fait dafa mën nañu wax ne sax que président Bassirou Diomaye Faye dans la sous-région suscité na la polémique. Oui. Puisque comme nu nga ko waxee jeudi passé dafa recevoir le premier ministre espagnol. Ci conférence de presse bi nga xamante ne nii ñoom ñaar seqoon nañu ko mu am ay kàddu yoo xamante ne nii jëbal na ko foofu te ñu bëri dans la sous-région comprendre ñu ce discours là. Donc moo nekk nii que la situation du Sahel nécessite une mobilisation globale de l'Occident. Xam nga soo ko déggee nii rek wax ji mën nga quand même xalaat ne kuy woote jàmm di woote pour collaboration am ndax ñu mujj ci jàmm mën nga quelque part jàpp ne c'est une bonne initiative mën nañu ko saluer. Seulement lu tax ñu bëri surtout je parle des États du Sahel ak yenn pays yi nga xamante ni ñu ngi dans la sous-région li tax comprendre ñu wax jooju ñaari mbir moo ko waral. Déjà passé bi nga xamante ne nii Europe boobu président di woo am na ko ci sous-région bi mais également discours boo xamante ne nii ñi nga xamante ni ñoo ŋànk tey armée wu France ñu ngi koy jëbal bu yàggul dara def naa fi benn live doon ñëw ci discours bi nga xamante ni le général Lecointre doon na ko tenir doon wax comme quoi que ne dañu war a recoloniser waat l'Afrique bu yàggul tamit bërki démb la ñu déggaat le chef d'état-major général bu France présentement di wax ne Occident ñoom ñu ngi jëm ci ay périodes yu difficile yu très difficile di wax ne dañu dem ba ordre mondial bi ni ñu ko tracé woon daanaka ñu bëri respecté tuñ ko. léegi su ma njëkkee taxaw ci premier point bi li tax ñu bëri comprendre uñ ko parce que quand même Europe ñu bëri dañu jàpp ne mooy sponsoriser le terrorisme en Afrique de l'Ouest moo koy sponsoriser moo koy financer li tax ñu wax loolu mooy déjà tout lépp mu ngi déparé ci intervention boo xamante ne nii occidentaux yi def nañu ko en Libye. Luñ ñu waxoon mooy Kadhafi mu ngi maltraiter ses populations il fallait que mu am une intervention militaire pour rétablir la démocratie loolu lañ ñu jaayoon bi ñuy intervenir Libye. Loolu bu mu amee dafa créer benn genre dégrégation boo xamante ne nii dañu ko noter au niveau du Sahel puisque ñu bëri ñu nekkoon ak Kadhafi ñenn ñi nekkoon ci arméem ñenn ñi doon assurer sa garde rapprochée ñu ci bëri dañoo wàcc ci vers le Sahel. Bi nga xamante ne nii loolu am na la première chose puisque ñun Afrique surtout les pays ak francophones am nañu lu ne ba mu des une armée digne de ce nom. Bi loolu amee la première chose bu Maliens yi xalaat te sax maa ngi koy rappeler souvent su may wax ci loolu que li nga xamante ni mooy gën a matérialiser coow loolu nga xamante ni amoon na wala recrudescence su terrorisme boobu mooy coup d'état bi nga xamante ni am na au Mali en 2012. nga xamante ni Yaya Sanogo ak ay camarades ñu nekkoon au nord du Mali
terroristes yi dañ leen a dàqee foofu ñu wàcc ci biir Bamako daal di def ab coup d'état lu ñu waxoon mooy ñoom mënuñu leen en tant que armée malienne ñu leen di envoyer au front ñuy yor ay lasper pendant que terroristes yi ñoom ñu ngi yor les armes les plus sophistiquées bi loolu amee ci la France ne day intervenir au niveau du Mali intervention boobu ñu ngi tàmbalee d'abord ci Serval Serval dem ba quelque temps defe naa 2012 ba 2016 ñu ne dañ koy soppali Barkhane boobu en 2020 ñu ngi nekkoon ba 5100 soldats 5100 soldats te bu ñuy xayma terroristes yi nga xamante ne nii nee na ñu ngi ci zone boobu ci Sahel bi dañ naan c'est entre 300 et 3000 léegi bu nekkee ne Barkhane bi nga xamante ne nii remplacé na Serval def na foofu presque 10 ans terrorisme bi nga xamante ne nii au départ fi ñu ko noté woon mooy les régions nord du Mali maanaam ay Kidal ay Gao ay Tombouctou au départ sax c'était Kidal mais terrorisme bu malgré présence militaire u France def foofu 10 ans terrorisme bi jóge Kidal wàcc Gao wàcc Tombouctou mais yematul Mali yegg ba Burkina Faso dem ba Niger ñu dem sax bay nemmeeku ay attaques yoo xamante ni ñu ngi am Togo Bénin ak Côte d'Ivoire maanaam donc mën nañu xalaat ne li taxoon armée française intervenir au niveau du Mali 10 ans après amul benn résultat au contraire terrorisme bi nga xamante ni ci benn région la nekkoon dafa mujj law ba laal yeneen pays te bu nekkoon ci Barkhane bi nga xamante ni 5100 soldats rek la am ñu ne ok peut-être que français yi malgré seen drones yi malgré seen avions yi gisuñu terroristes yi dox ci désert bi ñu ne loolu dayul léegi dañuy créer benn force bu ñu tuddee Takuba c'est un mot tamatiek buy signifier sabre maanaam dagg jaasi soo seetloo Takuba boobu daanaka 11 pays européens ñu ngi ci 11 pays européens ay République tchèque ay Hongrie Estonie sax amoon na ay soldats au Mali Takuba boobu comme Barkhane def na Mali également près de 10 ans te amul benn résultat leneen li nga xamante ni jar na souligner mooy que Barkhane boobu mu ngi doon dépenser chaque jour 2 milliards de francs CFA chaque jour bis bu ne 2 milliards de francs CFA ñu ngi ko doon dépenser pour ne dañuy jàppale Mali ci xeex contre le terrorisme mais yemuñu ci Barkhane yemuñu ci Takuba ñu créer benn force bu ñu tuddee G5 Sahel boobu sax daanaka africains yi la woon parce que Mauritanie la Tchad Niger Burkina ak Mali mais dans tous les cas France moom moo nekkoon seen avocat dem ba au niveau du conseil de sécurité di wax pour que ñu jàppale Mali ak Niger ñu xeex contre le terrorisme bañ koy wax foofu ñu ngi voté woon ñu ngi xalaatoon un budget de 500 millions de dollars dañ koy jàppale pays yooyu loolu yëpp dara amu ci mais yemuñu ci G5 Sahel yemuñu ci Barkhane yemuñu ci Takuba mu am également la MINUSMA nga xamante ni demoon nañu bay avoisiner les 15000 soldats te maa ngi leen di wax au départ que terroristes yi ñu ngi leen di estimer entre 300 et 3000 5000 soldats français yi mënul ci ñoom dara Takuba mënul ci ñoom dara G5 Sahel mënul ci ñoom dara mais mu am également la MINUSMA bu am plus de 10 000 soldats au nord du Mali malgré toutes ces forces yoo xamante ni ñu ngi woon foofu terrorisme bi jóge Mali law ci yeneen régions yi ba Burkina Faso 60% territoire am amatu ci contrôle mu ngi mel ne rek Sénégal tey ñu ne l'état bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Faye moom moo ko dirigé ci 4 régions la yem Sénégal maanaam bu jéggee 4 régions yooyu drapeau Sénégal dootu fa am amul gouvernance su boo xamante ne ni gouverneur bi sénégalais lay doon amul daal benn symbole de l'état boo xamante ni mu ngi teew ci région yooyu malgré 10 ans yoo xamante ni pays yooyu def nañu ko ci zone du Sahel. avec tous les moyens. donc su président Bassirou Diomaye ñëwee di wax ne dafa bëgg ci wàllu terrorisme ñu invité les européens yi ñëw jàppale ci les états du Sahel ñu bëri du ñu ko comprendre parce que dañuy jàpp ne bu nekkoon ne européens am na lu ñu mënoon. ci terrorisme bi. du ñu def 10 ans au Mali non seulement terrorisme bi deltuwul ginnaaw
mais dafa law ba dem ci yeneen régions yi bu yàggul dara ñu ngi wax ne au Togo sax amoon na attaque. man j'ai envie de se dire wala de se demander cette question Bassirou Diomaye Faye kon ban européen lay woo. c'est la bonne question. xam nga au-delà de ça li tax quelque part démb sax maa ngi suivre un débat panafricain ñuy expliquer comme quoi que discours président Bassirou Diomaye c'est pour faciliter la recolonisation de l'Afrique. li tax ñu wax loolu maa ngi koy wax bi may départ le général Lecointre nga xamante ni nekkoon na chef d'état-major général des armées bu France. moom nee na il faut que ñu recoloniser waat Afrique ci bu yàggul dans 10 ans 15 ans ñu weesu loolu ki ñu wone sànq di le chef d'état-major général actuel. bu armée bu France moom tamit expliquer comme quoi que Magog que Occident dafa jëm ci ay bëccëg ay guddi yu amul bëccëg. te loolu neex na comprendre. la dernière fois maa ngi wax Seydina Omar Ba di ko jox benn exemple bu terre à terre. ne ko man ak yow suñu yoree ku nekk këram. yow nga xam ne li nga am mën a am par weer mooy 100 000 francs. au lieu que nga gérer ko sa kër. defuloo ko nga ñëw ci man noggatuma jël ci sama 100 000. yóbbu ko sa kër am nga 200 000. bu ñu demee ba ci man mi nga doon jëlee 100 000 yi ma taxaw jàmmaarloog yow ne dootoo ko jotati. tu es obligé nga yem ci sa 100 000 yooyu wala nga massacrer ma pour nangu 100 000 yi. dafa mel ni nag européens yi daanaka ñoom ci idée boobu la ñu ne. parce que tey dem nañu ñoom ba comprendre que Afrique bi nga xamante ni ñu ngi koy xeeb jàpp ne Niger mooy dernier pays. amul benn richesse amuñu daanaka lenn loo xamante ni mën na leen a jëlee ci ndóol bi. Niger boobu tey conflit bu mu am ak France rek tax na Orano bi nga xamante ni mooy gérer uranium mu France. nee nañu premier semestre 2024 bi. perte na des dizaines de millions d'euros. pourquoi parce que ni mu doon exploiter uranium mu Niger bi amatul possibilité boobu. te également nga mën a comprendre que ne tey France bu ñu demee ba moom ci boppam muy jaay certains pays européens courant te amul uranium. amul lenn loo xamante ni mën na ko permettre mu produire électricité ba di ko jaay. c'est parce que dañuy dépendre ci Afrique. léegi nag Afrique boobu bu demee ba nga xamante ne ni ñenn ñi jël ñu ngi woote pour récupérer seen souveraineté. jàpp ne seen ressources yi France di caqat-caqatee il faut que mu dakk il va sans dire que France boobu ak yeneen pays occidentaux yi dañuy nekk dans des difficultés. Mame Birame non seulement ñu ngi jéem a récupérer seen souveraineté mais ñu ngi jéem a def ay appel clin d'œil yenn ci ay occidentaux yoo xamante ni neexawuñu ak France. lu ci mel ni le cas de Russie. loolu aussi ça inquiète vraiment les Français. waaw mën na inquiéter France parce que souvent dama koy rappeler ma ne bu nekkoon ne Kadhafi amoon na un allié de taille bu mel ni Russie. xëy na tey jii nii duñ ko faagaagal ba léegi dëgg la. parce que occidentaux yi mënoo jàmmaarloo ak ñoom bu ñu jëlee par exemple Burkina Faso ñu ne armée bi yëpp. armée nationale Burkina Faso li mu yor ci ay Kalachnikov matul 300. toute l'armée ñu dem ba seen président di wax ne bu leen ay terroristes attaqué ñoom bu ñu bëggee contre-attaque dañuy dem louer ji ay armes ci beneen dëkk. ça pose problème. pendant que terroristes yi ñoom ñu ngi yor des armes mais super sophistiquées. day doon ba terroristes yooyu sax am ay drone am ay armes yoo xamante ni ñoo leen mën a permettre ñuy tirer ci ay chars blindés ba di leen di atteindre. ku leen ko jox. tubaab bi léegi nag bu nekkee ne yow da nga nekk une armée nationale parce que terrorisme bi nga xamante ni ñu ngi koy wax tout le temps expliqué woon naa ko fi la dernière fois. c'est une création yu tubaab occidentaux yi. ab arme la ñu ko jàppee. seen modus operandi mooy tout simplement armé nañu terroristes yi. fekk les pays yi nga xamante ni ñoom ñoo war a def face à ces terroristes là daanaka amuñu armée parce que Mali. avant Assimi Goïta mun nañu wax ne daanaka amul armée. ba pare am problème mu souveraineté boo xamante ni moo ko permettrewul muy bu yàggul maa ngi doon revenir également ci en 2014 Assimi Goïta à la tête de l'armée mu ne day dem dugg Kidal armée française bloqué ko. li xewoon mooy que ñoom comme ni ñu tuddee Takuba maanaam sabre jaasi moom ñëpp xam dañ ne day dagg. seen objectif moo nekkoon diviser le Mali comme nu ñu def Soudan
nga xamante ni tey on te parle de Soudan du Nord Soudan du Sud te pourtant Soudan boobu gis nañu ne ONU amoon na fa une force de maintien de la paix comme ni ñu koy waxee def na foofu plus de 10 ans fa mu mujjee mooy dëkk ba xaaj nañ ko ci digg bi. Mali également dama jàpp ne coup d'état bi nga xamante ni moo fa am da leen a sauver sax sinon dañ doon diviser le pays en deux te dëkk côté bi nga xamante ni moom moo intéressé tubaab yi fi ñu ne foofu la terroristes yi nekk maanaam au nord du Mali daanaka or bi maliens yi di revendiquer yëpp fa lay jógee ñu dem ba découvrir foofu yeneen richesse yu mel ne ay lithium ay bauxite ay pétrole ay gaz loolu yëpp mu ngi ci nord du Mali léegi ñoom seen objectif c'était MINUSMA boobu nga xamante ne nii moom moo représenté woon ONU nekk une force d'interposition maanaam nekk ci diggante militaire malien yi ak terroristes yi de sorte que au nord du Mali terroristes yi nga xamante ni ñoo ko occupé woon defoon ki daal seen capitale demoon nañu bay fêter indépendance su seen dëkk en présence des militaires français yu daan représenté foofu seen dëkk donc caaxaan yooyu yëpp su amee comme nu ma ko waxee sànq Europe xam na ne amul ay ressources yi nga xamante ni ñoo ko mën a permettre mu téye développement bi nga xamante ni mu ngi ci léegi pour mu continuer di survivre il faut que mu am ay pays yoo xamante ni da leen di dominer te pays yooyu yi ci gën a bëri mooy les pays du Sahel moo tax quand le président a dit ça ñu bëri comprendre ñu ko xëy na sax ñenn ñi nga xamante ne ni ñu ngi koy jéem a comprendre li ñuy xalaat ne moom le président bëggoon a wax mooy que na européens yi génnee seen loxo ci terrorisme bi mais nañu génnee seen loxo ci terrorisme bi ak nañu jàppale les pays du Sahel c'est diamétralement opposé moo tax ñi nga xamante ne ni d'accorduñu ak moom profitoo ci loolu di wax comme quoi que ne c'est un élément de la France que lu muy def nii c'est pour tout simplement pousser les Européens ñu ñëw reconquérir le continent africain. waaw léegi lan moo nar a nekk maam Birame conséquence donc déclaration controversée yu président Bassirou Diomaye Faye parce que moom la CEDEAO désigné comme facilitateur dans la crise bi am fële ci chez les états du Sahel. non xam nga président moom déjà wax na ko depuis le début. la crise dans laquelle on m'a impliqué. il y va sans émotion. waaw crise boo xamante dañ ko ci impliqué maanaam moom choisirul en tant que président du Sénégal mu ne day dox ci diggante ñaari bloc yi pour ñu waxtaan dafa toog président wu Nigéria nga xamante ni mooy le président en exercice de la CEDEAO proposé ko à ce que mu nekk le médiateur malheureusement ba mu ko waxee avant sax ñu koy wax depuis le départ laa ne woon CEDEAO amul aucune chance en tout cas CEDEAO actuelle bii nii amul réforme ay Alassane Ouattara nekk ay Côte d'Ivoire amuñu aucune chance pour waa AES dellu si waat. yàgg nga ko wax. non seulement dañu jàpp ne xam nga maa ngi lay wax sànq ne Mali les forces étrangères MINUSMA Barkhane G5 Sahel Takuba def nañu foofu 10 ans di xeex ak terroristes yi di gën a am doole mais pendant ce temps bi européens yi di jógee seen i dëkk di ñëw Mali où étaient les Africains? C'est la grande question. où étaient les Africains parce que ñoom dañu jàpp ne bu ñu bokkee CEDEAO nekk des membres de la CEDEAO seen i dëkk ay terroristes attaqué ko balaa français ñëw balaa hongrois ñëw balaa république tchèque ñëw mais Sénégal moo war a ñëw Côte d'Ivoire ak Nigéria mais non CEDEAO moom banque na ay loxoom seetaan Mali ñu jël plus de 50% de son territoire CEDEAO waxul dara. dem bàyyi ba ay militaires jël le pouvoir pour ne léegi dañuy reconquérir leur territoire CEDEAO ne leen organiser élection par force. te élection yooyu piège bi ci nekkoon mooy vous vous rappelez Soumaïla Cissé. nga xamante ni opposant malien la dem di def campagne au nord mais ñu prendre ko en otage. jàpp ko fa waaw. dafa génn quelque temps après. dafa décédé. donc ñu comprendre que ne ñoom CEDEAO lu ñu bëggoon mooy Mali organiser élection alors que Kidal ak yeneen i dëkk ba léegi terroristes yi ñoo leen occupé léegi bu élection yooyu amoon waa Kidal voté wuñu waa Gao voté wuñu waa Tombouctou voté wuñu. bu leen neexee président bi falu. bu leen neexee ñu ne reconnaître wuñ ko parce que ñoom bokkuñu ci processus électoral bi mais lan moo gën a yomb loolu léegi pour diviser le pays.
c'est juste ça. yoon la woon pour xaaj dëkk bi ñaar ah. pour xaaj dëkk bi ñaar. léegi nag xam nga souvent ONU day jouer rôle boo xamante ne nii ñu bëri duñu ko comprendre. en tout cas au Mali rôle ba nga xamante ni joué nañ ko fa am plus de 10 000 soldats sur le terrain. te terroristes yi di gën a am doole. mën nañu wax également la même chose la ñu noté. fële ci RDC. nga xamante ni le M23. un mouvement bu ñu ne Kagame moo koy jàppale. te sax source yu bëri ñu ngi koy confirmer di attaquer Congo bi nga xamante ne nii daanaka moo bokk na ci pays yi gën a yaatu Afrique mais également bokk na ci pays yi gën a riche en Afrique léegi ñu ne créé nañu foofu une force boo xamante ni mooy assurer maintien de la paix depuis que force boobu nekk fa la République bu Congo amul accès ci zone bi nga xamante ni fa la terroristes yi nekk. te zone boobu comme au Mali foofu la ressources yu gën a bëri nekk ñu koy exploiter. comme nu mu leen neexee bu yàggul dara am na benn rapport bu génn ñu ne li ñu extraire or ci Mali de manière clandestine mat na 14 000 milliards boo xamante ni ci or pendant que terroristes yi nekk fa ànd ak français yi ànd ak waa ONU génne nañ foofu 14 000 milliards de francs CFA au même moment nga dem Soudan du Sud wax naa ko sànq bu exister c'est parce que ONU moo ñëw nekk une force d'interposition bu nekk ci diggante nord bi ak sud bi. comme si rek tey jii ñu ne rebelles yi nekk Casamance exemple bu may joxe ñu ne rebelles yi nekk Casamance ne dañuy revendiquer seen indépendance Sénégal bëgg a dal seen kaw ONU indi benn force teg ko tout juste avant Gambie nga xamante ne ni amul benn force su Sénégal bu ñuy permettre mu dem attaquer rebelles yi fu ñu nekk. léegi nag rebelles yi foofu ñu nekk ñu continuer di def seen trafic di exploiter or bi di exploiter ressources yi nga xamante ni zone boobu am na ko di ko jaarale ci géej gi di ko yóbbu bitim réew c'est exactement la même chose. léegi pourquoi les forces onusiennes zone bu ñu nekk fi Afrique rek mu am problème. xam nga beneen fumisterie boo xamante ne nii mën nga ko seetlu te quand même muy wane ne tubaab yi ñoom daanaka weguñu les Africains. Russie mu ngi guerre ak Ukraine ñaari dëkk yëpp Europe la ñu nekk léegi yow France mi envoyé 5000 soldats Mali pourquoi envoyé wul 5000 soldats ñu jàppale ukrainiens yi. dañoo ñeme Russie. te ñoom ñaar ñëpp Europe la ñu nekk. Russie du Mali de. waaw Russie du Mali léegi bu ñu demee ba comme nu ñu def Ukraine ñeme wu ñu envoyé foofu ay soldats parce que ñeme la. ñeme wu ñu fa envoyé ay soldats mais arme bu ne ñu ngi koy yónnee ukrainiens yi. pourquoi ñoom. jàpp ñu ne Mali ay góor a fa ne bu ñu leen formé jox leen équipement mën nañu jàppanteeg terroristes yi mais ñoom ñooy jóge seen dëkk ñoo ne dañu leen di xeexal si. est-ce que loolu xel mën na ko nangu. yow kay Ukraine jàpp nga ne am nañu armée kii la ñu amul armement équipement. nga yóbbul leen équipement bu ne France yóbbu na ko ñu ngi koy estimer à plus de 10 milliards d'euros li ñu fa yóbbu ci ay armes. pourquoi pendant que ñuy yóbbu Ukraine ay armes comme ni Russie def. envoyé wuñu ay armes au niveau du Mali ñu ne maliens yi comme que yéen nee ngeen am ngeen armée jox nañ leen armes yi pour ngeen jàmmarloo ak terroristes yoo xamante ni matuñu 5000. mais non ñoom français yi ñooy décider ne dañ jóge nañ seen dëkk indi nañu seen i drone ak seen lu kenn xamul nekk fii au minimum 5100 soldats. te mënuñoo vaincre terroristes yoo xamante ni nee nañu matuñu 5000. léegi loolu tayef lay gën a question bi nit ñi di posé wu mooy. parce que jël naa sànq exemple lu Casamance bu nekkee Casamance la mën nga wax ne rebelles yi dañuy laqatu ci garab yi ci forêt bi kenn mënu leen a gis mais Mali désert boo xamante ne nii melentaan sax bu doxee ñoom seen drone yi war nañ koo mën a gis ñu ne noonu gisuñu dara ba terroristes yi chaque année ñuy attaquer les populations maliennes di ci rey des milliers de personnes CEDEAO ŋaangul kenn ŋaangul pour man bu ñu demee ba nga xamante nii dañuy envoyer une force d'intervention au Mali pour ne dañ koy jàppalee Mali force yooyu waruñu jóge Europe waruñu jóge États-Unis mais Afrique gii la ñu war a jóge nga xamante ni à travers peut-être Union africaine wala sax CEDEAO jàpp nañu ne war nañu mën a jàppale pays bii nga xamante ni ay terroristes ñoo koy attaquer pour tout simplement mu assurer sa sécurité. en tout cas su amoon benn organisation baax je pense que Union africaine rek doyoon na pour mën a lijjanti lépp CEDEAO yem ci wàllu koom gi du noonu
waaye di dugg ci politique ak di farfarloo jaajëfal bu baax a baax Mame Birame Wathie Lémina c'est toujours un plaisir dara la ci altine bi on se donne rendez-vous lundi prochain inchallah ci beneen sujet jaajëfal bu baax a baax Pierre merci merci également pour la réalisation merci Seydina Omar Ba merci également Mélanie demain on se retrouve ci réveil bi en attendant on vous laisse en compagnie de Fatou Diouf Faye mooy ñëw yéegi ak yéen ci petit déj bi ba 11h inchallah au revoir passez un excellent moment en compagnie de nos programmes ñu yendoog jàmm bonne journée